mais Eumeu si daanu yaram nag non xoolal xoolal mais dafa déclaration nag dafa déclaration. Jofaar noonu de Jofaar noonu. ceeb yi gisoon ma tuuti temps yi añuma reeruma lekkuma namu naa daya di nga dégg ndigal wala doo dégg ndigal muy dégg ndigal bàyyi yooyu bàyyi naa waaw moo gën de ceeb heure yi kala bàyyi waxoon nga ma ko guddi wax ko bëccëg wax ma man kenn xamul loolu lay ndur xool ma tuuti koor gi ba 1 mois lekk ma ceeb koor gi loolu ni bàyyi naa yooyu bàyyi naa yëpp amul ni mu la bëggee. moo doon ñu ne war sa bàyyi mais Mbaye temps yaa manqué émission yi. maa fi manqué woon moo xoolal damaa dund jékki-jékki ma ne xaar ma dem rek Ndiogou Mbaye tamit gën mu ne ma demal bàyyi la gis nga ko damaa sene dama wàcce rek taw waaw moom ma ngi nii fii la ma jëlee dama nañ dem waaw ma ne ko lu may def rek leen waaw rek leen daal moom kay man damay jékki-jékki di xalaat ceebu ndeyaay di ko ay Sénégal fu ma la wum ñu ne ma an sa baay da nga xam ne da ngaa bàyyi sa baay maanaam sama baay moom mu bàyyi parce que da nga réglé wul parce que imbécile laa kuti mboobu laa dégg nga bàyyil tooñ man maay kuti mboobu rek man maay imbécile rek comprendre nga imbécile bu mag laa Salim imbécile bu mag maa ngi nii comprendre nga ñëwaat naa sama baay sénégalais yi sama baay jiwoon nañ waaw nekk si liggéey bi nag jeex na nag léegi rek songo liggéey waaw fu gis waaw le 12 léegi moom le 12 rek studio di enregistré benn single lu garaaw laa lay wax boobu boo juddoo sax génnul ñuy waxtaan maak moom ñu dem ba studio ndeysaan mu ne ma Cheikh Anta ba ko naa mu ne ma maa ngi yow sax mu dañuy wër àdduna te boobu li yëpp xewul kon donc te ba tey nii ñu ngi wër àdduna kon kay Ibrahima xam naa ko avant dëgg la mais waxuma la rek Ibrahima ci biir album bi mais album bi yëpp laa wax nañ déglu texte yi waaw kon ñu ngi lay jaajëfal ci maa ngi lay béggee waxal gars yi ne leen waaw da nga am question non vas-y parce que loolu laay tëjee ñëw mais tey lan ngeen di préparé loo xam te ni côté spectacle la gis nañ Eumeudi Badiane depuis presque nee naa une semaine mu ngi rajo feccikat yi ñu ci bare nee na Wally dafa war a indi changement ci musique am ci côté chaîne bi ci côté lépp yéen en tant que ñi nga xam te yeneen ci ginnaaw Ramadan tey lan ngeen di préparé loo xam te dina différent par rapport événement yi fi jot a jaar man laa personnellement man quand je parle man damay wax man lu Wally woy dinaa tëgg lu ko raw loo Eumeudi fecc dinaa tëgg lu ko raw lu Papis Ndiaye teg dinaa def lu ko raw loolu man la engagé na parce que loolu sama initiative bu bopp la comprendre man bu ma nekkee sur scène xaw ma le 12 xaw ma le 13 xaw ma le 14 pour man bis bu ma yëg ci kaw seen taxaw rek Cheikh Anta daa wuro yullee ko mën a comprendre nga donc kon bis du rëy si man quoi lii ma amal importance mooy xam naa ni bu arbitre sifflé moom asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw mais ñamal ñu tuuti rek ñu tëjee ko. ci oto bi dimbale ñu ci oto bi rek démonstration. démonstration rek. coow lu muy bari xam nañ ñu may 10 bi. waaw. Cheikh Anta moo nekk noonu le percussionniste de Wally Ballago Seck le meilleur percussionniste au Sénégal laa ko dippee nit ku baax la nit la ka nga xamante nit ku yaatu la vraiment nit la ka nga xamante nit kuy happy la di kontaan di waxtaan ak nit ñi nekk sama waaw.
waaw cim loolu la def ci Call My Name ci lu bees li nga xamante mooy toj àdduna muy album bi ah gars ñu ngi leen di jaajëfal ah acca ci répétition Wally Ballago Seck yi jaajëf fit am benn communication wala am benn promotion bu yaatu mais dama gis que ne le 12 bi promotion bi mu war a am dëgg amu ko album bi dafa mel ni moom moo gagné le 12 bi. mais album bi moo jotewul ak le 12 bi dara pour man parce que album bi dafay yeesal le 12. comprendre nga daf koy yeesal mais xam nga Wally nag moom fay temps lu mu ne. c'est Wally moom fay temps moom day mel ni xam nga les waxul. te Sénégalais yi dañ ko nam gëj na joué. mais coow amul nag ci le 12 bi ah promotion bi ci waram dëgg amu ci de. waaw mais xam nga. et puis yéen da ngeen yéex a répété caxanta. moo répété moom nag garaawul nag wax dëgg yàlla nag. ah mais est-ce que relevé ngeen son yu bees yi ngeen war a joué. waaw yow son yi ma tëgg 7 morceaux yi. dafa jar relevé. looy relevé loo tëggul kay ngay relevé. mais xam nga du sa cas am na ñeneen ñoo xam ñu ngi ci. waaw mais maay numéro 10 damay séddale. ku mënul ma jox la nga jàpp. te dégg naa yow xoolal te dégg naa xoolal dañ ko limité Kaolack moom du fa dem moom. Kaolack. non jërëjërë yi yaa baal jërëjërë yi parce que boo mbay boo waxee jërëjërë yi dafay xaw a garaaw parce que. waaw yow. parce que. waaw. waaw aja seexanta. yaa ngi comprendre. waaw kii dafa neex. xam nga tey jii maanaam jërëjërë yi soo déggee jërëjërë yi. maanaam Bakane Seck. kenn da ko mën a génne ci musique sénégalaise. pour dire vrai waaye yow mii yow doo ñu may ñu def li ñuy def ba pare lii la am da ngaa def ne non dañuy def interview nga taxaw di wax nii rek waaw man kat waaru naa lool da Fifty la garde corps Wally soo de garde corps Wally bi ci boppam moom dafa mel ni ku mu yëpp lan la xew ah lan la waaye Fifty maa Allah 200 kilos yi ngay puus moo yóbbu sa xel mi teel wàññil li ngay puus ba pare et puis bi ko Wally seetee ba tey. non xam nga entraînement yu métti baaxul day yëkkati ay affaire yi dafa compliqué. ñu ngi ci woon jëri-jëri yi comprendre waaw jëri-jëri yi samay xarit lan ñoom ñëpp samay xarit lan parce que Bakane moom sama grand frère la Babacar suma frère la tu vois xam nga bëri nañ quoi bëri nañ ay nit ñu baax lan xam nga wax dëgg yàlla franchement sequma ak ñoom aw ma ci kenn xaar ma yàlla tu vois xam nga man musique partage laa gëm partage laa xam nga kenn ñëwu ci ba dérangement parce que mooy loolu mais dama la bëgg a wax ni Cheikh Anta ngay waxal dëgg la sabar laa la sabar waaw su jooyee buñ koy indee ci man ma nax ko barke Cheikh Ibrahima Fall lii may def ci réew mi néew na yow mbay xaaral lii dafa am solo dama ni li ma def ci réew mi néew na ci sama génération ku ko def xanaa dañ koo mënul moom ñàkkuñu koo mën de waaye dama ni néew na ci ñu ko mënta def parce que chaque jour di toog yor téléphone am fecc te li ngay fecc Cheikh Anta ku dëgg te du doon Wally yeneen artiste lay doon lu génn rek am naa ci am nga ci part xoo nga ca dëgg la mais nag comme dañ nekk ci dëkk bu naqaree waxee mais il est temps que ñu leeral ñenn ñi nga xamante ne bii comprendre ñu wañ a xamuñu comprendre mais Cheikh Anta laa la wax fu sabar jooyee boo ko indee mu nax ko ok léegi ñuy dëgmal le 12 bi ñuy dëgmal Cheikh Anta nan la koy waaje defaat la ma daan def rek jaaraat fa nga daan jaar yow toj ko rek tëggu ko mu neex saf-saf man maa mën a tëgg dëgg la waaye numéro 10 waaye mais même naa benn question waaw parce que ñu ci bëree bëri nee nañ album bi la personne Ibrahima moo ñëw pas Wally yéen yàgg ànd ak moom di liggéey moo xam guddi loolu bëccëg est-ce que tey sentir ngeen beneen Ibrahima bi muy wax tey ni moom moo way durant bi ngeen dee liggéey ak moom ci bi ngeen enregistré man Ibrahima xam naa ko ba mu enregistré gul Volio ci laa xam nit ki kan la fekk na ma jógee Allemagne boobu maa ngi PBS dara amul boobu li ma lay wax nii